asalaamaaleykum ñu ngi nuyu askanu Sénégal di nuyu patriotes yi di jiital ci nuyoo bi le président Ousmane Sonko di ko ñaanal yàlla jàmm ak tawféex ak sutura ak ndam ci barke alxuraanul karim di ñaan yàlla jàmm ci Sénégal te patriotes yi ëppale ci. démb ñëwoon naa ci waxtu bi doon def benn live démb def naa live ci même page bi ma defee live bi nii def naa fi live démb doon interpeller sénégalais yi rawatina patriotes yi ak waa Pastef ak sénégalais yëpp dans leur ensemble cité naa askanu Sénégal cité naa gendarmerie cité naa militaires yi cité naa policiers yi cité naa sapeur pompier yi cité naa médecins yi cité naa professeur d'université yi cité naa enseignants yi cité naa nitu diine yi cité naa démb ñëpp ci live ma doon def démb doon leen wax naan responsabilité sénégalais bu nekk la ci li xew ci réew mi ñu jóg ci sénégalais bu nekk dafa am responsabilité li nga xamante ne moo ne suñu kanam démb laa doon def live ci heure bii ci même page bii laa doon defee live démb di leen ko wax di leen wax ne élection yi ñu jëm Amadou Ba ak ñi nga xamante ne nii ñoom la jaay Sénégal te nekkagul président mooy nasaraan si dañoo préparer seeni résultat ci élection yii di ñëw affaire bi gën na confirmé wu parce que ñun tooguñu rek bàyyi Macky Sall ak ñi mu àndal ak Sénégal xalaatuñu ko dañuy jóg di leen lijjanti comme ñoom lu ñuy lijjantee duñu wax nag fan la ñuy jaar pour am suñuy information loolu duñ ko wax mais ay sénégalais lañu te comme ni ko Ousmane Sonko waxee fépp foo dugg ci Sénégal institution boo dugg moo xam justice bi nga xamante ne nii mu ngi sooxe te ñëpp xam ko boo fa demee di nga fa fekk ay patriotes boo duggee gendarmerie di nga fa fekk ay patriotes boo duggee police di nga fa fekk ay patriotes boo duggee fépp foo dugg ci institution boo mën a dugg Sénégal wala pàcc boo jël ci réew mi di nga fa fekk ay doomu Sénégal yoo xamante ne ay gor yu weex tàll lañu Sénégal moo leen gënal sax seen bopp Sénégal moo leen gënal seen salaire bi ñuy am ñooñu ñu ci réew mi moo tax ñoom lépp lu ñuy waajal ak lépp lu ñuy bëgg a def ñoom moom Macky Sall ak Amadou Ba ak tubaab yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal ci réew mi ñun dañ ko yëg fii dara loo xamante ni ñoom dañ ko fiy waajal wala dañ ko fiy def mën ko nëbb sénégalais yi mënul nekk sénégalais ñooy toog seetaan leneen ñu nekk ci li leen neex wala sénégalais yi jóg jël seen responsabilité ñu lijjanti réew mi. Amadou Ba barki démb laa ñëw di leen ko wax ne leen dafa dem RFI ak TV5 wax fa ni moom day gagné élection yi premier tour Amadou Ba wax boobu noonu mu wax Amadou Ba waxewu ko pour dara message bu mu envoyé askanu Sénégal la message bu mu envoyé àdduna la te les mêmes propos moom la Cheikh Yérim Seck dégg nga reprendre moom te di ngeen ko déggaat di ngeen dégg ñeneen wax naa leen ko démb nee naa ne Cheikh Yérim Seck li mu wax ni Bassirou Diomaye Faye mënul am 35%. c'est pour dire que Amadou Ba mën naa gagner premier tour Cheikh Yérim Seck li mu wax ni Bassirou Diomaye Faye wala waa Pastef mënuñoo am 35%. loolu dinañ ko dégg ci beneen anam dinañ ko waxee ci version yu bare c'est-à-dire pour gëmloo askanu Sénégal def ci bopp askanu Sénégal que ni Amadou Ba mën naa gagner élection yu premier tour. lii la ñuy préparé Amadou Ba moom ak ay tubaab yu mu àndal tubaab yi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaawam préparé nañ li nga xamante ne moom mooy seeni résultat ci élection yi di ñëw Amadou Ba plus de 50% la ñuy xoolal moom lañ préparé pour génne ne Amadou Ba gagné na élection yi premier tour su ma nee tubaab bi nag Union européenne moo tax may wax Union européenne moo tax may wax. parce que mos naa wax ci benn live aussi ne leen gis ngeen gazu Sénégal bi mën na créer 3e guerre mondiale gis ngeen gaz bi Sénégal yor mën naa indi 3e guerre mondiale ndax tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci guerre froide muy Russie bi nga xamante ni moom moo nekk ci guerre froide ak Union européenne ak Occident bi Russie ak Occident contre c'est-à-dire Russie ak Chine ak ay ñoom Inde ak yooyu contre Occident bi guerre bi froide bi nga xamante ni moom moo am seen diggante guerre froide boobu noonu dara waralu ko
c'est-à-dire Poutine ba tey boog bu ñu ko affronté wulee ñoom directement bu ñu affronté wulee Poutine directement parce que Poutine dafa téye loo xamante ne nii ñoom moom mu c'est-à-dire moo définir seen dund c'est-à-dire moo yor seen dund mooy gaz te bés bu ñu amee gazu Sénégal bi nga xamante ne c'est exploitable pour 300 ans dara dootu leen téye pour ñu songu Poutine jàkkaarloog moom xeex ak moom te loolu day indi troisième guerre mondiale te Poutine mu ngi loolu Poutine xam na ko Russie xam nañ ko moo tax ñu ngi samp ay alliés yu dëgër gis ngeen diggante Poutine ak Corée du Nord temps yi mu ngi retax Poutine mi ngi dajale ñëpp ñi nga xamante ne nii ay ennemis Occident bi lañ mu ngi leen di dajale jamono bii bu ngeen demee ngeen vérifier li ma leen di wax di ngeen ko gis. Amadou Ba tubaab bi dañoo taxaw temm pour teg Amadou Ba ci kaw ci bopp Sénégal te loolu mënuñu ko def lu dul c'est-à-dire génnee seen résultat def hold up électoral te ni laa ko waxee dem ma leen mënuñoo sàcc ay élections Sénégal kenn mënutu fi maanaam jalgati ay élections parce que sénégalais dinañ génn voter en masse te dinañ surveiller seen i vote li ñu mën ñoom mooy bàyyi ba résultat yi war a génn ñu génnee seen résultat wu bopp comme ni ko Macky Sall defee woon en 2019 wax naa ko démb maa ngi koy wax ak tey ñun nag alerte lañ mën ñun alerte lañ mën yëg ñëw yëgle loolu ñu mën sénégalais nag ñoo war a jël seen responsabilité Amadou Ba fabriqué na ay résultats plus de 50%. Amadou Ba laa leen wax fabriqué na ay résultats guinéen boobu Amadou Ba te guinéen la fabriqué na ay résultats du ma ñëw nag ci diggante moom am xeex bi nga xamante ne moom Amadou Ba moo nekk ci digganteem ak Macky Sall du ma ci ñëw parce que guerre bu métti moo nekk seen diggante ñoom ñaar parce que Macky Sall xam na ni bu Amadou Ba faloo il faut que mu dagg boppam moom Macky Sall pour Amadou Ba mën a am lu neex sénégalais yi pour sénégalais yi mën koo bàyyi mu doxal te Macky Sall loolu leer na ko naññi jamono bi ñu toll Amadou Ba bu faloo il faut que mu sacrifier Macky Sall pour mën a jubóog sénégalais yi te Macky Sall loolu leer na ko naññ léegi looloo waral Macky Sall daa ngi dégg soutenir waa PDS pour ñu dem jéem a dàq élection yi parce que Amadou Ba xam na ne élection yi bu rëccee 25 février moom il est mort il est foutu Amadou Ba xam na ko Macky Sall jubóowul ak tubaab bi parce que xam na ni tubaab bi dañ koy sacrifier Macky Sall xam na ni tubaab bi lâché nañ ko comme toujours rek dañ lay utiliser ba pare daal di lay xalab def la comme benn xaj bu rase l'histoire nous l'a dit l'histoire wax nañu ko dem leen noon xool histoire ñëpp ñi fi tubaab bi mës a utiliser contre seen askan biñ ci pare dañ leen a sacrifier mën ngeen cee jël exemple ñu bari Macky Sall loolu la comprendre jamono yi xam na ni bu Amadou Ba faloo pour Amadou Ba mën a jubóog sénégalais yi mën a liggéey tranquillement mën a am jàmm il faut que mu sacrifier Macky Sall ak ñu mu àndal te Macky Sall loolu xam na ko looloo indi guerre bi nekk seen diggante parce que Macky Sall dafa demoon ci tubaab yi pour négocier reportu élection yi Amadou Ba moo ko bloqué Amadou Ba moo ne tubaab bi jamais de la vie élection yi kenn du ko reporté yéen ñëpp xam nga ne Macky Sall bëggoon na dàq élection yi ba 2026 yéen ñëpp leer na leen wax na ko waxaat na ko dem na Kaolack wax ko dig leen ay 1000 milliards pour 2026 dem Fatick dig leen ay 700 milliards pour 2026 Macky Sall dafa prévoir woon dàq élection yi pour 2 ans Amadou Ba moo ko bloqué Amadou Ba moom monsieur tubaab bi ne jamais de la vie parce que moom moo jël ren ni Amadou Ba moom la tubaab yi ngemb jamono bii nii. looloo waral nag Macky Sall projet PDS bii ñu war a assemblée nationale pour dem jéem a daaneel ñi nga xamante ne mooy conseil constitutionnel Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. Macky Sall moo délégué waa PDS ñu leen dugal loolu nga xamante ne ni moom mooy projet bi ñu dugal assemblée nationale pour Macky Sall appuyer leen parce que ba tey déggu leen Macky Sall ne àndu ci déggu leen waa APR daal di contrer li nga xamante ne mooy projet bi PDS yóbbu assemblée nationale parce que Macky Sall moo nekk ci ginnaaw Macky Sall leer na ko naññ que ni ba Amadou Ba faloo moom lay jël def ko l'agneau du sacrifice moom lay sacrifier pour mën a jubóog Sénégalais yi te loolu Amadou Ba d'accord na ci ak tubaab yi. Sénégal yan laay waxal maa ngi koy répéter encore une fois askanu Sénégal yëpp laay wax bàyyiwuma militaire bàyyiwuma policier bàyyiwuma gendarme bàyyiwuma sapeur pompier bàyyiwuma enseignant bàyyiwuma dégg nga médecin bàyyiwuma kenn parce que responsabilité sénégalais bu nekk lii nga xamante ne ni ci la Macky Sall ak Amadou bëgg a yóbbu Sénégal ñoom ñaar seen guerre bi dañ ñëw nar a yàq dëkk bi sénégalais yi jug leen ngeen jël seen responsabilité dem leen ci kilifa diine yi ngeen wax leen ko. dem leen ci ñi nga xamante ne ñëpp ay dignitaire lañ wala ay notable lañ wala ay kilifa lañ ci réew mi ngeen exposer leen problème bii guerre Amadou Ba ak Macky Sall bii dina taal Sénégal bu ñu defulee attention dina taal Sénégal Amadou Ba dafa bëgg a forcer ay résultats fu mu ne nii gendarmerie bi daf cee am da ko séddoo ak Macky Sall séddoo Macky Sall ak police bi séddoo Macky Sall ak lépp lu institution Sénégal Amadou Ba da ko séddoo ak Macky Sall da ko séddoo ak Macky Sall ba ci conseil constitutionnel Amadou Ba da ko séddoo ak Macky Sall
ñun nag alerte lañu mën dem uti ay information ñëw partager ko ak yéen vidéo bii nag yóbbu leen ko fépp tas leen ko na ko ñëpp dégg préparé nañ seeni résultat Amadou Ba moom xam na ni 15% du ko am moom il le sait te tubaab yi xam nañ ko képp ku nekk Sénégal bi xam li xew ci dëkk bii xam nga ne Amadou Ba mënta am 15% ndax moom bu doon sax waa APR ànd nañu ak moom ñu mën a wax mais Amadou Ba waa APR ci boppam ànduñu ak moom gisu leen kenn ku bokk APR ku génn di défendre Amadou Ba wala di maanaam di ko jàppale ci li nga xamante ne moom mooy projet bi mu am moom Amadou Ba amul kenn ku ko jàppale APR wala waa APR bu fekkee ñoom ñoo jàppale Amadou Ba ban sénégalais mooy jàppale Amadou Ba bu fekkee ñoom waa APR ñoom ñi nga xamante ne ci ñoom la Amadou Ba nee na sukkandiku entre guillemets sukkandiku pour nekk président ñoom ñoo ko jàppalewul ñoo ko soutenirul ñoo àndul ak moom Amadou Ba kan moo ànd ak moom te dégg ngeen ko dem na ci RFI tubaab bi ubbil nañ ko tribune pour mu wax à l'international ñëpp dégg ko tubaab bi ubbil nañ ko seen tribune yóbbu nañ ko RFI yóbbu nañ ko fi nga xamante ne ni moom mooy TV5 pour mu jàllale li nga xamante ne mooy information moom mën naa gagner premier tour te loolu la Cheikh Yérim Seck ñëw moom la Cheikh Yérim Seck wax keroog te Cheikh Yérim Seck xam ngeen ne journaliste Amadou Ba la Cheikh Yérim Seck journaliste Amadou Ba la depuis un certain temps depuis bi muy di nga Cheikh Yérim Seck ba muy retiré wu naan moom day dem bàyyi na politique dootul waxati ci média bi day dem bind ay livre Amadou Ba moo ko fayoon pour mu bind livre bu yàq deru Ousmane Sonko ak Macky Sall te livre bi mu génnee loolu ngeen ci gis deru Ousmane Sonko la yàq ak deru Macky Sall pour promouvoir Amadou Ba Cheikh Yérim Seck li mu wax noonu loolu moom la Amadou Ba programme moom ak tubaab yi parce que Cheikh Yérim Seck bu nee Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne moom mooy favori bi ci élection yi mun am 35% loolu lu muy tekk mooy Amadou Ba mun na am plus de 50% te loolu di ngeen ko xaar leen di ngeen dégg yeneen journalistes yi ñëw di jéem a développer loolu di jéem a propagande même propagande bi télé Youssou Ndour bi xaar leen dinañ leen ko wax Madiambal Diagne dina génn ay Seneweb ak yeneen médias yi nga xamante ne ñoom ñooy seeni médias yi nekk en ligne nekk ci dëkk bi da ngeen dégg ci fii ci ay fan yu néew ñu génn di tenir les mêmes propagandes comme kooku Amadou Ba soit mën na génn premier tour wala soit Bassirou Diomaye Faye mënul c'est-à-dire mënul gagner élection yi au premier tour te sondage yi li muy wane depuis un an depuis plus d'un an même li sondage yi wane boobu ba léegi mooy mouvance bi nekk Sénégal te nekk mouvance bu passif élection yi mën na ko gagner à 70%. Bassirou Diomaye Faye mën na génne ci élection yi 70%. lii nag responsabilité sénégalais bu nekk la lii waruñu ko seetaan ñii moomuñu réew mi te moomuñ ñu ñii ñun ñoo warul toog di leen seetaan ñoom ñu jël def ñu ay lapin ak ay ginaar dégg nga di ñu def lu leen neex lii benn sénégalais waru ko nangu loolu nag pour contrer ko d'abord il faut que ñëpp dem jëri ji seen i carte d'identité ne ñëpp dem jëri ji seen i carte d'identité te ñëpp tàmbalee vérifier ku ci nekk na nga tàmbalee vérifier fan nga war a voter bu ko defee nga xam ko mu leer la nañ fichier électoral bi nañ taxaw nañ ko génn nañ taxaw Macky Sall génnee fichier électoral bi sénégalais bu nekk dem vérifier ji ndax changé wuñu sa bureau de vote ndax loolu sax dina feeñ ci li nga xamante ne mooy élection yi dinañ jéem a disperser sénégalais yi c'est-à-dire yàq vote yi ku jël nit ñi tasaare leen ku war a voter Tamba ñu yóbbu la Saint-Louis ku war a voter Saint-Louis ñu indi la Dakar loolu d'abord nañ ci jóg pousse xale yi ñu dem jëri ji ñëpp ñu dem jëri ji seen carte d'identité jeunesse bi na ñëpp dem retirer ci seen carte d'identité loolu mooy bu njëkk ñaareel bi mooy que ni nañu information bi na dem fépp na ko sénégalais yëpp yëg li may wax nii du ay caaxaan li may wax nii lu leer la lu confirmer la lu vérifier la moom Amadou Ba ak tubaab yi préparé nañ seen i élection préparé nañ seen i résultat pour génne ko parce que ñoom xam nañ ne Amadou Ba mënul gagner élection yi te gazu Sénégal bii laa leen wax gazu Sénégal bii tubaab yi jaral na leen lu ne sàcc élection moo gën a yomb ci li tubaab maanaam ci li tubaab yi paree def pour teg seen loxo sunu gaz bi sàcc élection moo ci gën a tuuti dem leen ngeen tasaare information bii na ko sénégalais yëpp yëg Amadou Ba moom ak tubaab yi laa wax te du ma ne tubaab yi Union européenne moo tax may wax préparé nañ seen résultat pour élection yi ñun nag dañoo bari wax dañoo am jot ñun bu ñu amul jotu Sénégal xaw ma jotu ban dëkk la ñu am bu ñu amul jotu suñu askan xaw ma ban askan la ñu am xaw ma ko man ku ko xam na ma ko wax
information bi partagé leen ko ne ko sénégalais yëpp yëpp préparé nañ seen résultat bu ngeen yaakaaree ni Sénégal bu ngeen yaakaaree ni dinañu ko yombalal c'est-à-dire waa Pastef surtout laa wax bu ngeen yaakaaree ni tubaab yi dina leen yombalal jël dëkk bii ah yéen a ngi nax seen bopp. parce que Sénégal bu jël indépendance am mooy ça y est Afrique yëpp ay jël seen indépendance parce que Sénégal moo doon seen laboratoire pour toujours Sénégal moo mës a nekk laboratoire u France Afrique fi nga xamante ne ci la ñuy toggee dil yëpp maanaam complot yi nga xam ne complot nañ ko askanu Afrique yëpp Sénégal lañ ko mës di toggee ba Côte d'Ivoire Sénégal wala Côte d'Ivoire am nañ fa ku leen fa nekkal boobu léegi moo ngi fa Alassane Ouattara mandat am jeexagul te bu muy forcé 3e mandat moom Alassane Ouattara ay Ivoiriens yu bëri rey nañ leen Macky Sall mi nga xamante ne moo leen nekkal Sénégal la Macky Sall jeexal na te Sénégalais yi dañoo taxaw pour jël seen souveraineté dëggantaan loolu ñoom duñ ko seetaan askanu Sénégal bu fekkee da ngeen jàpp ni mbir mi day yomb élection yi di ñëw day yomb ndax ngeen seen bopp xamuleen lu xew ci àdduna bi en fait tasaare leen information bi ne ko Sénégalais yëpp dem leen ci kilifa diine yi dem leen ci église bi dem leen fépp yëgal leen ni Amadou Ba moom ak tubaab yi préparé nañ seen hold-up électoral nii laa ko waxee woon démb ci live bi ma doon def jamono bii may wax ak yéen confirmation yu leer nañ lañ ci am te nag ngeen bàyyi xel média yi bàyyi leen xel média Youssou Ndour bi bàyyi leen xel Seneweb bàyyi leen xel yeneen média en ligne yi ñoom ñëpp dinañ indi dinañ invité waa APR wala ñu invité ay gars yu Amadou Ba ñuy ñëw ah soit ay journalistes yi doon soit ay chroniqueurs la ñuy doon ñuy ñëw wala ay analyse politique entre guillemets ñi ñëw di jéem a gëmloo Sénégalais que ne Amadou Ba mën na am 50% ci élection yi lii man maa leen ko wax te na ngeen ci bàyyi leen xel Cheikh Yérim Seck moom génn na moom moo ubbi baal bi ñeneen ñi dinañ suivre dinañ jéem a fii ak élection yi dinañ jéem a dugal seen bopp que ne Amadou Ba mën naa gagné plus de 50% lu leer laa leen di wax te yéen ñëpp xam nga ne Amadou Ba mënul am 15% mënu ko am mënul nekk résultat yi ba nii may wax ak yéen à 3 semaines des élections résultats yi sondage yi ba fii may wax ak yéen à 3 semaines des élections Bassirou Diomaye Faye dina génn plus de 60% minimum 60% Bassirou Diomaye Faye dina ko génnee Sénégal nag enjeu yi moom la sénégalais yi man laa yaakaar moom lañ maîtriser gul Sénégal jamono bii moo gën a seer ci àdduna bi Sénégal nii may wax ak yéen Sénégal mooy réew ba gën a seer ci àdduna bi Sénégal a gën a cher ci àdduna bi waxuma la rek ñoom ñi nekk ci dëkk bi ñaawtee fi ñu fa def waxuma la ñoom kese waa APR ak seen i alliés ñaawtee fi ñu def biir Sénégal détournement yi ak assassinat yi dégg nga ak corruption beeg yooyu noonu waxuma la loolu mais tubaab bi rek laa leen wax tubaab bi rek seen intérêt bi ñu am Sénégal bu ngeen ko xamoon liñ leen di wax nii du ngeen ko sikki sàkk dama leen laaj man ñi ma ëpp xam-xam wala ñi ma gën a informé ñoom dinañ leen wax. Sénégal enjeu bi mu porté ci àdduna bii bu ko sénégalais yi xamoon Sénégal moo gën a cher Palestine jamono yi may wax ak yéen billaahi wal kitaabi Sénégal moo gën a cher Palestine moo gën a cher Ukraine pour ngeen comprendre tuuti Sénégal moo ëpp valeur Palestine Sénégal moo ëpp valeur Ukraine dama leen laaj géopolitique yi ñoom dinañ leen wax voilà lii laa amoon comme message bu ma jàll defuma live damay jàllale information lii defuma live quoi vidéo la rek pour jàllale information ngeen xam li nga xamante ne moom fa la Macky Sall ak Amadou Ba bëgg a yóbbu réew mi Amadou Ba bu jëlee nguur gi day rey Macky Sall te Macky Sall xam na ko da koy faat moom ñu mu àndal ñëpp te jabaram mun na bañ a mucc doomam mun na bañ a mucc moom Macky Sall il le sait parce que loolu Amadou Ba loolu kese la Amadou Ba mën a def pour jubóog sénégalais pour mën a liggéey te loolu tubaab bi ñoo koy defloo parce que tubaab bi lañ bëgg ki leen fiy toogal mu toog fekk jàmm ak dëkk bu dal pour ñu mën a doxal seen i business normal tranquille te pour loolu il faut que sénégalais li nga xamante ne mooy demande sociale bi jamono bii nii demande sociale bi du leen nurul waa APR ñu yóbbu leen justice traduire leen devant les tribunaux ñoom waa APR yépp ndax liñ teg sénégalais yi loolu mooy demande sociale bi. dina raw fuuf bu Karim Wade dina raw fuuf bu waa PDS
demande sociale bi am jamono bii Sénégal moo raw bi amoon en 2012 te loolu Macky Sall xam na ko looloo waral seen guerre bi ñoom ñaar fii la réew mi jëm ñu ngi ñaan yàlla nag mu defal ñu jàmm kese te patriote yi ëppale ci jàmm jooju parce que nag mérité nañ ko patriote yi ñoo mérité am jàmm parce que boobu léegi ñoo nekk ci daj ci dëkk bii am ñu dem toog seen suuf lal yi toog seen biir saal yi jàppale ñoo gën a intelligent ni ñoom voilà seen yoon nekku ci bëgguñu problème nangam jàppale ñoom ñoo gën a yeewu patriote yi di rey seen bopp di sacrifié wu ay xale yu ndaw ñu jàpp leen di leen tëj ci kaso bi yenn sénégalais toog di reetaan information bi partagé leen ko te dinaa ci dellusiwaat ci façon bu gën a yaatu Amadou Ba ak tubaab yi préparé nañ seen résultat pour élection yii plus de 50% exactement 50,86% exactement 50,86% moom la gars yi préparé pour résultat yi di ñëw ci élection yi pour Amadou Ba premier tour 50,86%. ñun wax rek lañ mën wax kese lañ mën alerte lañ mën kese voilà léegi nag responsabilité Sénégal yëpp la comme ni mu koy waxee responsabilité Sénégal yëpp la gendarme yi yan laay waxal policiers yi yan laay waxal militaires yi yan laay waxal médecins yi yan laay waxal professeurs yi yan laay waxal sapeur pompier yan laay waxal magistrat yi yan laay waxal ñëpp laay waxal ci dëkk bii responsabilité sénégalais yi yëpp la ñu jug baare li nga xamante ne nii moom la gaa yi bëgg jëlaat ñu def ñu ay jaam tegaat ñu ci loxo tubaab bi ñuy béy moom muy dunde loolu dafa war a jeex ci dëkk bii voilà jaa ngeen jëf